la ko serigne touba la ko sunu borom fe dañu andona serigne bi def ko ci ay dvd indi len ko mom mi ne bina debale ki xamna ni lolou ñu ci jere ci lañu jënd ay crédit yoy mo tax monima fatte li wat ko mbolo mi bala may tambali wat waxtan bi kon la ko dalé ci libre bi kam lo pes to li ci am solo moy bala may jox serigne bi serigne mamour dafa def lu am solo loolul duma je serigne touba bi mu fay jele libre bi liko yobbu mayum ba dañu taxawal bato ambarke ko ci boole ko ci sangal ma ñu escorté mu jaar ci bahru bobu ñu bahru mayum ba jaar kam lo pes joge fa de mayum ba téméri ak fukki ak juroom ñet ñu taxawalat gal fa ñu ko taxawalon serigne mamour duggu ak sëti serigne touba di ñoo ñoo serigne touba ndax doomi serigne touba nekku du ak ci diine yépp duggu ci biir bato bi serigne murtada amara gi ni sédé la mi ngi ci sédé bato bi départ xassina gogo di li rabbil khafori nga xamanteni serigne bang ko talif won fofé ci gamo bokki talibé yi di yëkëti xassina gi ci biir bato bi la ci gëna yéme magga jog mi dawal bato bi di talibé serigne touba tamay cap jëno bato bi so démé ci cabine de pilotage bi fotu serigne touba nga fay fay kon li nga xamanteni ñaari rakay serigne bi jëli won jëndal ci bëro ba serigne mamour mo koy jëndi serigne mamour jëlat na bato fa mamam jaaral ko ba ni ak cap lo pres fo nga xamanteni fa la fekko duduma mbay ak sidi mamo te sidi mamo jëbru ci mom serigne murtada amara gi ni bari dem fi geej difa jëndi timis amut lamp amut dara lende mu kessa la waye serigne bi lol lepp gisu ci dal kon bokk yi cede ya ivi kep ko yite wa rek muy السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبوكي نيغي دي نيو دي لين سانت دي نغرم تاي نان يالا جاتاي بي مو دون جاتاي بير مالي بو خامي دي يالا دي نتي فاتش ني ايدو امين فاتش سوني كاوا تاي تام ديكال ني نيغا خامي دي مو سان داري تا تابي سوني خول باي مانا دون بن مانا كو گنت غير يالا سوبال دي يالا ndax loolu rek mooy li nga xamanteni bii moom la fi kilifa yi nekk woon moom la si touba daan digle loolu itam lépp muy bokk ci li nga xamante ne mi ko doon yeesal l'islam te sénégal fekk kaligéey bari ndax kenn ku ne xam ne ne comme ni ñu koy waxee toolu l'islam moo fi nekk xanaa li ci nekk mooy xëy na sas yi wala dooj yi waaye li ko sëñ touba waxee rek mais pour que ñu wér de yoru di mourida di xadir day wala yahida si wax ni tama ila jiyani awi tama ila ahmad tijani is kulluhum khatan ala sawabi aw si wax ma min al aqtabi is kulluhum khatan ala sawabi loolu mooy wane ne lépp ci bennoo ak ci xam-xam la ñuy mën a maanaam defere lépp ndax sëñ touba bi mu ñëwee ne wax ne yow maanaam bul xeeb li nga xamante ne bii moom ñu ngi koy wax ndax li bokk ci bi ñu ñuul ñi bul xeeb li nga xamante ne bii ñu ngi koy wax ndax itam li nga xamante ne bii tànkam soriwul loolu itam maanaam mais bul xeeb itam mais bari na xam-xam wala ay mbóot yoo xamante ne bii làqu woon na ci ñi jiitu woon yàlla feeñal ko ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk kon waxtaan bi nga xamee ne moom la fi si mu ko daa wax ak sina bu salaam daanaka ñu foofu rek lañ koy sose lañ koy soppe ndax li nga xamante ne mooy yoonu murit bu sëñ touba waxee ne inni ujahidu bil ulum wa bil buqa abdan qadir man wal muhaymin shahid loolu mooy lan mooy nee na yoon wi da koo teg ci xam-xam xam-xam boobu nag ci kaw liggéeyal yonent bi ak li nga xamante ne bii ci ci la ñëw ndax nee na bañ ko tumaale ay ngànnaay mu ne ay ngànnaay moom mooy téeréer yàlla ndax suñu mooy sala sala su fekkee ne yoon na leen ci ngànnaay loolu la loolu li ca teg ne waxati ne bu fekkente ne da ngeen di laajte gam-gam ne di bëgg a xam man lan laa doon mu ne man war na ni xëy na xatimi Moustapha fa in na ni ah xëy na Moustapha loolu mooy lan bu ngeen bëggee xam mu ma doon man ñu liggéey leen bi laa
ci la ko yent bi beugé wayé du man ni mako tabu kon ñepp xam nañ né mom li nga xamanteni bi zahar li an ihtisam bi kitab ko bi sunnat mustafa wa sawab neena japp ci sunnat yonent bi ak salat ak ci alquran lool rek moy li nga xamanteni bi mom moy deug kon buñ waxé lo lepp seigne moukhla soñé yi wax wax liggéey bi fa nga xamanteni fa la soso seigne musalam bi gu dot li ko wax nañ fi ay wax yo xamantene tene bi toujours li tax ñu ko rek président mamour toujours ñu ko wax bu déggé wax dañ koy sét analyser ko bu sét la nga xamantene bi rek xeyna mom lañ ci yéem mais dañu wara sét nan lañ jëma waro ci wax ñu ndax wakal ci ñu ba ak ci ñu ba seeni jëf ak li def bu ci nek lo ci sét da analyser rek man na defal jamo waye nak bu jëme ci ñu ko xeyna da doon wax ne bam diglé ñu tu ci sax sa mune degg na bam waxé la am na ñoo xamni bi lañ ca téré moy assaklo la dañu téré ñoo muy xamé né nak tuddu non kon yoonu seigne touba bi def li nga xamni moy l'islam té lepp ci l'islam dafa am fu ko tek kon ko bi mo koy waxé ñaari baax man nañ ci faran du ko analyser ñaari baax yoy moy la comme li yëngu bari na li rir bari na wayé comme ñoo koy faral di waxé nit bo sété yow nit bu ko nexé su bëggé naan fu mandi man na naané diminum day jël pot jël borom jël tas def ci diminum naan mandi fekké sé bi lamuy naan du ko lox wayé nit man na jël ndox itam naalé ba kanam nit bu jëlé ndox bu mo ngi bakkanam téel ndox ma dina jàng dina mandi wayé nak toujours damay faral di wax né man naané diminum dama gëna doy ndax bo naané sa bakkan man nga mandi wayé man nga joxaat sa xel man na tay doy lo ñu fi moy seigne touba dafa am ñu koy topé seigne touba dafa am ñu ajo ci mom ndax toujours bari na fi waxtani bari ñi di ko wax mais lolu dañ ko wéssu di wax nit ñi kessé lu leen neex di wax nit ñi ñu daal di xel xel fi té lañuy wax danaka lu ko jarino bu duggé mel né borom leen lolu lolu l'islam wéss nako donc yoon mu wéss nako ndax lolu moy lan moy dañu wara wax nit ñi li nga xamanteni bi mom seigne touba bëgg kenn ku ne gis na né ñaata tant lay mëna fekk nit ñi di wax ay beuy doy naan li koy mëne biya ala xana ja lool deug na yow seigne touba nak kepp ay tam ci la waye nak nan lay aju seigne touba nak nit ki day aju seigne touba nek ci la ko neex di def la ko neex mel na ko neex ba ko ci balé seigne touba dañé naway bu xawda man yelo zona biya ta ilayka ma sunu joxe ay biya do may la moy naway bu xawda dama bëgg bo ma nit ñi jëmele leen ci yalla kena jamm sunu jëm sa la kon kep bu lay wax ne la seigne touba ak ci mom rek muti la demel ñepp ak ci mom seigne touba dafa wax mu leer na way bu xawda man yero wona biya ilayka ma sunu dafa la biya lolu moy la moy kon seigne touba nit ki ko xamanteni bi da ngay koy dañ lay tuddu lay bu tuddu da nga wara jaar ci la nga xamanteni mom do ko da seigne touba fam jaar yonent bi nang ko liggéeyé ba am lam bëgg donte ñu lot nañ ci dégg ko nam ko defé do war nañu roy ci mom ndax kenn ku ne parté la mom mo la wax ci raayé du tout la mo stand ko ko mu né ilé ka hakku ku ñu xaw ñu xaw yi wami wami amali wami jami ma hakku daftaw mu tout ci li nga xamné di néna su fekké ne mo stand ko ko tar rek né ñu tout lo ndax mom dafa wara jaar ñu xamné bi problème bi kon bu waxé deug la yoonu seigne touba kenn ku ne xamné la lu yaatu la da comme ñu ko waxé nit ki nga jaar dé fa nga xamné dañ bi ñu ko seigne touba waxé ñu seigne fall wax ko ne ko yu bari lay nek ñu jëm ndax da nga ni yoon bu ne ko ñu yoon wa te bi kërëm di xey naan su ma xey xey ma lay ko yobbu kon du gën dajé ñu kon li ñu waxal di ma lay fekk la fa borom bu ñu nek na fa mu yalla bi jaar ndax dem na ba ci li nga xamné ni mo lañ wax al khada wal khada kokku kenn nga xamné ne yalla ko bindé nit ñi jox leen am xel boba leen sa son sa so bu leen sax na nga xel leen dox taxna ba taxna kenn ak lu ngom lolu nga xamné ne bu baaxé yalla bu boné yalla bu tuddé yalla bu tuddul yalla way nak lola yalla da leen sax na yalla mo bindé doom adama jox ko xel muy xalaat di xam ndax li tax rek ci aduna ji la ñu wara mesale nit ki bo yéri ben étage taxaw mais bo yé bo amé est ce que am ascenseur
doñu escalier 60 lo baax xel ma nga am pour tan le fait que le nopal surtout boy ay bagage kenn gisugul ku ñew ci ben immeuble ne dafa bëgg yé ci kaw ñu gis ko muy ñap yi fenêtre yi di dem mo ne pour ram nga ko daa bu yalla bëgg ngeen da nga yé xel ma nga am ba tax nga xalaat le ëpp importance ci yow muy jaar ascenseur bi surtout boy ay bagage ascenseur bi ñu né loola la tax boy wacc do jaar fenêtre bi defé wu ne bu yalla bëgge ma gañu gañu parce que mo manal bëgg na wacc mais bu yalla do wone nit ki def lool nit ki da ngay tic ci bundu ba genn jaar wacc xel ma la yalla dox nak bobu la sa tok kon mbir itam lepp dañ ko war tek yoon kon motax bu fekké ñu ci lu gaat xana bara señ bi ñu waye dafa am lo xamné dañ ko war tay wax diko feñal diko diko xamné ndax kenn ku ne xamna ne comme ni mako waxe nan ko ma wax lolu xeyna man nan ñu ko degg waye lima ci lepp xamné waye lola tay ji tay kenn ku ne gis na ne wa daru salam bu ñu jëppale seen atelier ci fi nekkal ci touba dañ ci wala ala lolu ñu tuul moy ne ko bu la neex na taw bu do jaro lolu kon kenn ku ne xamna ne lepp lo def di neex ci waye nak nan tay agge waye nak lo xamantene bi dafa nekk ci tool yi parce que comme sasi dafa bari sasi sasu xam xam sasu wax ni ñu jàng dëgg la nga xamanteni bi mo doonaan la ci mu la nekkoon mu am aw sas bo xamanteni comme Serigne Touba dafa ñaan yalla woñu ci geej gi woñu ci geej gi ki nga xamanteni bi manam ñaan gogoy ci yow lay nango mu doon lo xamanteni bi kon dafa doon lo am ñu dañu wara xaba xëntu wo bokku ci ñi nga xamanteni bi ñu la ñaan Serigne Touba nango ñu kon tay dama koy wax dëgg la kenn la ju dina waye dina baax ay nit tay lu bari buñ koy woté ngir ñew muy ci andi ci pass pass te yalla kep tax Serigne Touba kep tax xamul di mu xamul bu di yandi wala kuy xali wala ñew ku ñew degg fi lo xamanteni bi tatam ko boko setal dalé ba set ko man nga jël ñu ko wax ñu jël ci waye bu fi ñewé tam comme Serigne Bédé waxé légui Serigne Bédé ci waxé légui ko xamanteni bi bu fi ñewé da taw ak bu fi ñewaté rek so sété bu ko nexé nan la man lima changé xam mo ko wax ñu ñoy sopp rek di wax lool ku ñu gëna xam ndax xala wala commune mu ne ko bala bam ko waxé ne kon ba mo laay yalla bi wala ma taaje yalla yalla ne ko xala la bu ngi way nak wala ci yépp na xam bi dama bëgg sama xel dal kon mo tax bu ñuy wax kon mo tax bu ñuy wax di wax lool mom bu fi mujjé daaw Serigne Moutla Amad bi fekk na ko mu ñëwaat bu ko nexé day dig na la defar naa fi nangam centre de formation defar naa fi nangam centre de formation yoo xamanteni centre d' excellence la pour ñi daan jàng arabe kese di boole di si jàng français di jàng métier di jàng mécanique ba nga xamanteni bi tey am na ay concours yuñ bokk di ko def ñay jàng français ñi am bac ci arabe ñoo koy def ak ñoom dënd raw ca kooku bu la nee bien fi jógee arène tey maa ngi jàngal lu ëpp juróom ñaari junni ay jàngkat yoo xamante bi ñu ngi jàng juróom ñaari junni jàngkat yooyu boo doon seet tey ñeen fukki taalibe yu nekk boo nee benn professeur jàngal loolu 1800 professeur la kon nee na man maa ngi maintenir 1800 professeur yoo xamante ne bi saa bu xëyee ci joxe xam-xam ak tasaare ko ci lañ nekk boo ko laajee mu ne la nga ne ko ah waaw daaw ba ren encore kon leneen loo fi def du la wax ne la sama kër gii defar naa ko fi nay dalka sama kër gii defar naa ko godoron sama kër gii indi naa koy lamb lu mu lay wax defar naa loolu classe yooyu nga xam ne ay junni junni lu ëpp fukki junni classe yu ñuy jàng mu ngi koy maintenir mi ngi fay courant ba dégg nga mi ngi fay ndox ma kon kooku xam nga ne kon loolu bu la noonu kese dëgg la li ci nit ñi jàpp ci àll bi kese moo tax kon dina soobe kenn ku ne xam ne yoonu Serigne Touba fu mu tànn dara mi àndal naam su su dëkkee wax la nga xamante ne bii moom la Serigne Touba bàyyi woon te ka ca taxaw xat yi ma maanaam def ca lan ca man nga xamante ne bii Serigne Touba lañ dëgg gis mu xam ne Sénégal lu yéemu ci jàmm wax defar ma maam ay liggéeyukaay lépp mu tudd ko ne kenn du ko doon yàllaa ko moom kon bu nit jógee di liggéey liggéey boobu maintenir ko yokk ko ful ko kooku dina baax kenn laaju maanaam lu tax ngay ñëw bu la kuñ woo nga ñëw waaye nag wax la kan nga ñëw mooy kan
wax la ci lan la nek lolu tam day lu am solo lo xamanteni bi mom bu ko waxal bopam bañ ñoko ba fu ñuy wax sax ba defé né jittal nañ ci lo xamanteni xeyna walu jox jox la wala dara fofu la sawax lolu feel la lolu dem rek amna fa xamanteni bi war na fa jaar jaaru ko ndax xeyna lolu lu xat xat la waye bañ ko tuddé xeyna defé na xeyna amna wax bu guddé rek di man nañ ñu fekk mom lolu seenu ci lolu ndax ko xamanteni bi la na am lepp jox ko yalla xamna ne lepp yalla ko mom ndax ñun da nga jot xamna ñu ci doy def kep ku ñew bokku ci Seydou Touba wala nga xox ci l'islam loox Seydou Touba loola ñu nga jox lo bëgg na nga defal waye nak dafa jot ci ñun comme mom ñu ngi waxe ñu sét ñun lan lañ jëma tax pré Seydou Touba di liggéey parce que buñ jëlé comme ñu wax bokku ci Seydou Touba